loolu mooy mu sos ci yow feebar wala feebaral ci yow mu yëg boo wéral am sajda boo ci galan boo ci sax li wax man na mu yokk ko ñu ne kon ragal mu sos jàngoro wala muy yëgal ko wéral wala ñàkk am ndox loolu mooy waral tiim bàyyi na loolu mu ñëw ci yow ji ak seen jógi ñaaw ja alam tara nag amuloo ila lazina ñoom ñi nga xam ne wala am leen na si dem téere bi la kitaab bi ci téere bi mooy xamoon nañ tabaat ak yéen jéem yashtaroona ñu ngi jëndee adalaat réer ci am ñu way bi dina bëgg ne am tadilloo yéen ñi baax ngeen réer sabila yoon wallaahu yàlla alam moo xam yaa daay seen noonu ya wa kafaa doyna billaahi yàlla way yéen ñu ay méngoo seen i mbir wa kafaa doyna billaahi yàlla baa bi saayid la baa jëru saayid lañ koy tuddee wa kafaa billaahi kon ndax baa kafaa laazim la loolu la mu wa kafaa laa boo xoolee wala maa ngi leen di yàq la ndax laazim la wa laazimun laa yansibul maf'uula illaa bi harfin jarri loolu Ibn Maalik wa laazimun laa yansibul maf'uula illaa bi harfin jarri kon nag wa kafaa billaahi baa bi saayid la waaye moo ñëw laaw wala yéen wa kafaa doyna billaahi ci yàlla nasiiran yaa ngi tere la wala ci bugal ma wa min llaziina ñi nga xam ne haadu yëwatu nañu yaarifuuna ñooy soppi alkalima baati arabiya baati alquraniya an mawaadiihi bérébam ba wa yaqul ñu naan yonent bi saminaa dégg nañ li nga wax ay ma lànk wa asaynaa mooy nañ wasma dégg la ay muslim waaye duñ la déglu de ñoo ngi déglu te duñ la dégg walaakina sàmmañu lañu raayina boobu nga xam wax nañ ko ci gannaaw mu bàyyi ko ci roxoon ñoom yóbbu ñoo war a wax lañet dañuy nooyal gaa si dem seen am yi taxatal ko loolu du ñu mën a wax raayina loolu mooy raayina mooy suñu def bi ñaan ci raayina wala suñu wàllu feebar ba kanam yëkkati mooy kookaan loolu raayina ak wuxuuna min ay chi min naqsil aqli la la yet ngir nooyal gaas na ci seen làmmiñ yi waxtaan ak dëgg mooy critiqué fi diine ci diine wala noonu donte nag ñoom am wax ni sami naa dégg ni waa naa taxaw nañ wasma déggal wandur na maanaam mu ñëw dakaa na nekk loolu xëy na ni aw yow loolu ñoo ñëw waa xamoon dégg nañu waaye laanamullah sori nga leen yàlla yërmande di ko fekk seen jeex bi balaa yow loolu ñu gëm yaa xëy na mooy tuubu dina ne bàyyiwul lool bàyyiwul bubbee bàyyiwul jël ak tegu puppu ak jël lépp alquran da koy waxee alquran juróom-ñeenti masala mooy ca ne tudde yàlla sant yàlla sabaat yàlla sharia xaqiqa nettali ci say néew ca yéefar yi ak ñaan loolu mooy alquran yëpp loolu lay wax tënk nañ ko ci faatihatul kitaab ko nañ ko bi koy tàmbali yaa ayyuhaa llaziina aamanuu yéen gaa ñi gëm alquran wala llaziina uutul kitaab yéen ñu téere tey ñu téere lay wax mooy yahud yi ak nasaraan tey wala llaziina aamanuu nag ñu gëm nañ ba pare wala llaziina uutul kitaab aamanuu gëm leen bimaa nazzalnaa li ñu wàccee musaddiqan lu dëggal yoo xam ne ànd ak yéen ñun na ngeen ko def léegi wala ma leen dugal ñun xam yaa na tamit sa wala ñoom magal ay kanam be du am bët du am bakkan du am noonu du am dara dama naa indi mbir dugal moomu ndax dama naa ko ñu juróom yële su boobaa kon war daa ñu delloo ak kanam ya wala bariya
sempi baat bi wëlbati kanam ngay gis ca gannaaw ngay gis ca kanam ne aw dara anam wala ñu sonal leen suñu yërmande naka malaaka yi la doon asaabu sabti jëloon naka ca di béykat wakkaan mu sot leen amrullahi ngëm yàlla ma xoolal li ñu jotee bàyyi ko mu ngi bëgg ba bëgg ne yàlla teraangam ji ak jéggalam la lu bëri la dina laa yàlla laa yàlla lu bale an yushraka ba bokkaale bi moom bi wa yaghfiru dina bale maa duna laa jublu loolu man inshaa ñaar ko neexee yàlla mooy nekk ba bokkaale du mën a baal ko bakkaar boobu mën naa la ko baal waaye bakkaaru bokkaale du mën la ko baal ma ne mooy yàgg naa ko misaal ma ne ci misaal bi ñi nga xam ne yéen koy gis jaawal gi nga waroon ca kaw la andi ko ndox may jógee Sangalkam safara gi jógee ci sunu amitié jën yi jógee Kayar ñu boole ko taal safara sa yóbbu ndox ma jom ma di jog ko mu ñor nga lekk ko suuf la di jéem jóge jiw ndax kooku koy ñaaw bi nekkoon fii ci fi ñuy rappee bis boobu seen baa di baax suuti baax amoon nañ suñuy nit yu bari fa daan lekkee mu demoon ci seen bi suuti baax day toog góor bu rëy bu ñu posé gars yi ko am ndeysaan loolu sax gis nañ waaye bu baax gaa yëpp ay kontaan liggéey am benn rek la ni ñoom bokk ci ñu raxas ñu baax rek ba ñëpp ne bisimilah bi ñaar bokk ci dara wax ba ne barke seen jiw ñaar bokk ci ci kaw bi rek ñu mel ni moom loolu ko ci def wax dëgg kooku rek ngay gis loolu bu ñu doon ci teel moo tax yàlla ne moom du baal ko bokkaale bu ma ñu si ku bokkaale bi lay ci yàlla waxal tara duudal na yàlla seen bakkaar ak seen màgg wala duudal na boppam bakkaar bu rëy ndax lu tax nga dula yàlla da ko sàkkal moom boo fa des ko xëyee du ci dul yàlla duudal na yàlla ndax da nga nekk am nga kenn bu mën li nga mën bay teg sa yi nga tudd ko sooy yi waaye dañu ci yàlla wala nga noppi loolu leen di wax man kaana xaalifan falyahlif billahi aw liyasmut kuy génn génn ci yàlla wala nga noppi barke diw na nga ndóo génn loo wala dara te am ko bàkkaar ndax ku dul yàlla ba nekk génn de man kaana xaalifan yéen ci day wax falyahlif billahi aw liyasmut wala nga noppi leen wala iftara isman asiyan bu daal di màgg wallahi ay turbale yi nekk ci ñun ci li ñuy soreloo kéefër bariwut ndax ñun dafi kéefër rek dañuy def shirku la ñu mënut a bàyyi moom barki diw génn ci diw te di moom du yàlla moom dara boo deewoon sax buñ ko kooku duggee loolu mënut a ñëw ci ñun de loolu mooy waral mooy jubeen bi ak bi rek iman nekk ci suñu xol yi comme yàlla wax na ci kanam ba doon arab yi ñoo nekk fu nekk ba gëm nañ mu ne mu ne wax leen dugg ngeen ci islam waaye ci yaakaar aman na mu ne ko doon ñu wala def ko ko ba fay ñëw muy am kitaab ak seen fay ci seen jëf yi ñaaw te alam tara ndax xamuloo yow Muhammad wala xooloo ila dajina jëm ci ñi nga xam ne yuzakkuuna dañuy seetal anfusahum seen bopp bal lu fi nekk Allah yàlla yuzakki moom rek mu mën a seetal man yashaa bu ko neex dafay yuzlamuuna ñëpp doole fàttali lu toll ni fàttali saar bi wala aaya bi tudd na tànnama nit
جيت يوم القيامة أننا فتيل أننا نقير أننا تدمير يجتمع غيرا يورو dañoo koy boo koy lekk tam ko sax na koy sànni doo ko lekk mu ne kon nag yaa ma ñaan ma leen tooñ lu toll noonu ëllëg loo def laa lay fay fàtti mooy bu weex bi tëdd ci pour saalu tàndarma boo ko di fàttile tëddee mooy bu mu weex bi sa ëmb saalu tàndarma ju woo ju bëri yooyu kooku mooy am bu mu leen yenn yi lu ñu koo faral di am kooku moo di tëddee ndax biir mooy bool bi ko bool bi tee saalu tàndarma ci gannaaw ak bënn gi ci buñ ko jëyee foofu lay saxee booy naqi yu teewu yooyu yépp ñu ne ko ci ay bi mun mu seet ay bi ko naka ñu dugalee kati ba ak kati ba ñaar Allah ci yàlla wa kafa doy na bi ci yàlla gis na bakka mu ngi mu kañ bi alam tara da xamuloo ñu ne ñu am ne wóor la def na si ban cër ñu ne kitaab ci tawraat bi téere bi yu na ñu gëm bir jibti wa taabuti muy bi sax seytaan ne wa ko ñu wax ñu ne seen ñi nga xam ne ko wér nañ aw lay ñi aadaay ma gën a jub ñi jaamu ko yàlla mi ne la seen ñi nga xam ne amoon ko li sax nit ci yoone laay bi ñooy leen ñi nga xam ne laana laaw sori la leen yàlla yéen ma leen ma ne laana laaw ko yàlla sori yéen ma leen faral te ci lay nit fekk ci la loolu ñeel ko tas na seetlu koy dimbale wala mu koy tere wala mu la yàlla de am loo ndax ñaan na si mu cër mi ne mu ci nguur gi ndax nguur gi ñoom ñu ko bokk yàlla ñu dul yàlla ñu ngi jàmm ndax dañoo bokk nguur gi yàlla fa itam boobale boo amee ay yoon dañ joxe naa sa ñi nag leen fan bëtt bëttu saalu tàndama amee asuna ndax dañuy añaane naa sa ñi maanaam taxum daaw leen yàlla jox ñu fàtte ci gën na xalaat naa jox ne am Ibrahima kitaab téere wala mata xam-xam yi njëriñ ñu sunna dana jox ne mu kan nguur boo xam ne asamaan yi mag la mu de minum nekkal ci mën a am gëm bi ci loolu mooy indi mu nekk ci mën a sant ko tëdd na àndu ko yàlla ko yàlla waaye wa kafa doy na bi jaanuma safara saayiran yi aw la ko de baa bi ci jaanuma saayid la wa kafa bi jaanuma saayiran baa boobu nag jarul saayid la dafay aju ci li ñu asal loolu boobu la faay kafa ci génn muy wa kafa bi jaanuma saayiran mënoon naa wax wa kafa jaanamu saayiran waaye baa bu jarul saayid la loolu lay def ci faay ji ina la naka nga xam ne kawal bi ñu jaay naa si alquran sa wala sa biir ëllëg alsana leen jaamu naan ak safara lu maanaam di jël bépp bu ñëwee juróom seen gariyaam ya fàttal naa muy wut leen juróom ay yee aw jar xëy na awul boobu est-ce que yàlla boo moom kon ñu dafa soxal buy la ko yéegal yaram yi la koy jox nooy ñëpp bu ko lakkee ba dara yaa ko ñor comme mu daal di ko daal weneen deru bees képp ndax jëmm ji mën a jot mbugal ma ndax der yi ci kaw bu lakkee moo koy yëg mooy yëg bi ci biir boo koy jam moo koy yëg loolu scientifique xam nañ ko léegi waaye wax na bu yàgg loolu maanaam di jël bépp bu ñoree loolu seen yaram ba tax naa ñu wutal leen juróom ay yaram ay mooy yi ñor yéesoo ko ngeen ñu mos ala sama ko mën dina laaj kaanu su dee ak seen laaj nag ñor ci kàttanam ak yi ma ngay dara wala si ñi nga xam ne am na ko ñun waa ñu ñu def parce que ay xarit na fi lay ñor sa mu dote lo kal sa ne ñu dugal jannatin ak janna jox na te ñu leen fa sunu al yéen lu tax yàlla wax ne dinaa leen dugal aljanna xanaa xaalis yaa leen dugal aljanna siin soosu taswir lañ koy tuddee ci arab nii nga la ko doon di firee su siin si nii nga la moog sawfa ñoo niroo ci feet rek ñuy dugg te feet bi mu daal rek lay doon mu ngi dugg
ci maadi moo tax mu ne an seenaan dugal te ñoom ñu ngi dugg ci lu mooy loo xam ne mu ngi ñëw te ñëwagul waaye soriwul moo tax mu ne seen dugaloon jannaatin tajrii min tahtihaa al-anhaaru xaalidina ñu doy beeru fiihaa ci aljanna shadida ñoom ñeent fiihaa ci aljanna parce que dina jabar mu taxaratun bi ñu laabal ci war bi ko gisee ak muy jigéen ñi aljanna ya wala dugaloon na leen ko si la képp qalilan bu daa ci doon ni ñu laa yàlla yow ko mën a digal leen an tu'addu ngeen joxe amaana ilaa ahlihaa ci ñoom wala maa tafsir rajaasi dafay nekk ne mu ne aaya bi ñu ko wàccee ci Usmaan ibn Talha ibn Abdillah moo doon nekk saadinul Kaaba mooy garde sama Kaaba gi di garde buy yi di garde Zamzam ba Yonent bi ubbi rakk ba sottal daal di ne da ngeen ma dimbalee laaj caabi Kaaba bi ñëw bi ko nama naa ca kaw mu yéegoo xam lu ne ca kaw ñu ne ko Usmaan ibn Abdillah de mu koy def ya sawaaka nga jaay ndax yow yaa ngi bokk ci Banu Abdillah loolu moo tax moom gàddaay yi Medina ñu di gune jigéen di ko woyal naan ko naan jiwaaru min bani Najjaar yaa habaza Muhammadu Najjaar ñu ne ko sa mbokk la mu ne Aliou dama laajte ko mu ñëw ne ko yonte nga jox ko caabi Kaaba gi mu ubbi dugg ci biir mu du ko laal suñ ko mën a yàlla ko yónni ñëw jox ko waaye du mënu ko kon nag dama ko jox Aliou ne ko jox ndeysaan moom loolu ndaa ma dàkk la woon guddul trop trop waaye gàtt bu mel ni tuñu dum diggante ñaari mbokk yi dañoo sore lool dana sëq lépp kaw ba ci baat bi yëpp kaw lool ci gannaaw bopp bi ku amoon kàttan la moom Ali ibn Abi Talib naa bu mu tëre jaase bi fu mu mas a dal bi ci baat mu dog bi ci tànk mu dog bi ci loxo mu dog ñëwoon na waaye ku amoon kàttan la mu ngi wàññi jar yéen ko dakkas ko ci suuf dox ci mun a di foq la ci ko woñ loxo bi jël caabi ji ñoo ne yéen bi amu ngi ci jël nañ ko mu yéeg ba mu yéegee ba wàcc ñaari yi mu ne ko la bay mu ne ko delloo caabi ji ki la ko joxoon mu ñëw ne ko loolu caabi ji wallahi bu yéen di waxutoon naa la ko delloo doo ci jotati mu ne ndax moo wax ne ñu ko delloo mu ne waaw mu ne kii kat ku baax la kat diine ji baax na kii kat ku am coloré la ndax su fekkoon du loolu nangu nañu ci man ci notaire kon mooy ci jotaat kii kay diine ji mu nekk naa ci bopp daal di ñëw tuub ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna muhammadan rasulullah kooku mooy Usmaan ibn Talha ibn Abdillah mu ne yàlla ne inna laa yàlla ya'muru na digal leen ay ko ne ila ahlihaa ci seen ñoñ wa idaa hakamtum bayna naasi an tahkumu ngeen ci bilaat ci maandu inna laa naka yàlla ni'ma ya'idukum baax na li ma leen di waare bii ci loolu inna laa naka yàlla kaana samii'an yaa ci dégg basir ne xam ne yaa ayyuhaa llaziina aamanuu te yéen gaa yi woon Alxuraan atii'uu llaaha topp leen yàlla waate wa ngeen roy ar-rasuul yonent bi ulil amri ak ñaam kaddu ak baat yi yéen ci yéen ngay tanaaza'tum ngeen bëjjoo fii shay'in ci benn masala farudduuhu ngeen ko delloo ilallaahi ci yàlla wa rasuulihi ak ci ñëw ko delloo ci waxi sëriñ diw ak sëriñ diw bu leen ko delloo Musaa gi waxoon na nangam wala di wax na nangam yéen ngeen warante seet leen ko ci Alxuraan gisu leen ngeen def ko ci sunna ngeen ko ko benn ngeen am ñoo ni kam billaahi ci yàlla ba yow ngeen gis àll bu daal di mujjee daal di loo xëy moo gën waa sanu moo gën a rafet
tawilan ci biir alam tara ndax gisoo naafeq yi alladina nga xam ne yasmauna dañu wax ne annahum ñoom amoon ko nañ maa unsila la wàcce na ko léegi ñun ci yow maa unsila ak la wàcce na ko ñoom xam ne ci loolu jiitu ñoom yuriduuna bëgg ne ay taxaakamu moom ñu attewoo bi taaxuuti ci iblis waxal umiroo iblis leen an yakfuru bi ñu weddi ko wa yuridu bëgg na shaytaan an yudillahum leen réer bàyyi nañ ko sooy dëgg وإذا قيل لهم من الوحي تعالوا كائن إلى ما أنزل الله من القرآن يا وجه وإلى الرسول ينتمي ينتمي عليه الصلاة والسلام رأيت كيس المنافقين يصدون يفك يجدون ما يشاءون على كثير سدود نقدر فكيف يكفر أمر بنا وإذا أصابهم بذنب يجعل مصيبة yoo xam ne dinaa xam ne muy bàyyi ko ci dëgg yi nga xam ne seen loxo de su ma jaawoo ko ñu gën a nag yaay ko ñu liggéey bi laay ci ñaan naan ñu koy lu baax lu ko ne in naa ko bu ñuy laaj san mooy ak rek ak yow dafa leen ak bu wax lu jubbi bu laay ci ñaan ñu des na ñi nga xam ne yàlla mu xam na laaw yàlla yaa ko bu doon seen bari de waaye dina am ñu ñëw waaye mu waatee قل لهم قولا في أنفسهم قولا مغفرا من بريئا جبال سمعني وقتال به غير الإمانة بنيو في حمجة سمع الإمانة جيسر من المصائب سيدي نظر awal mulai tiga biasa mak tiga sehingga ini pindah repot warian halulah warian pindah halulah agak sering bertemu ilmu menguliah Allah menurut menguliah dan sesuatu kalian كان يومنا من ظن غير ذلك ينفع أو يضر فذاك في دار ذو كتم وضر فنقول عليه أنه يرقان عليه يمكن تقول بمقوم من يوم كده وقلوا في حسن قول بكيلا نقول جزاك الله خير وما أرسلنا مسلمين من رسولنا بينتي لا يتعلمني لا هو يتقوم سيجرم ورمان ويقال في الوجو والوحي ومن يجيك تكبر بإذن الله تعالى ولو أنهم بدنا كيوم يتظلموا بمتوليات سنجنبه جاءوا كمدين بلقل وصفر الله نيانا يجيكل وصفر لهم الرسول نيانا ينتبه ñaana leen yàlla jéggal kon bu ko defoon dafay def la kon ñu wàcc ñëw fekk yàlla dafa ba mu ne waa ko ne toog waaye yoon nga ci yoon de benn doog ci sama doog yi ne mu waaw yow de kaay yow de taxawal di la jox ab ziar ma ne ah sa daan moo ko ne ki am na droit ci mooy ziare sama xarit wala sama sëriñ waaye loolu maa ko sant naa déglu ci man de bu déggee na ci ay jaamu yàlla yi ko bokk danaa ko nangu ndax yéen ñu la ne bi nga jàngal sa ziyaara daal ci loolu lay déggal daf ne bi yàlla ne waloo annahum ittalafu anfusahum jaa'uuka nit ñi bu ñu amee bakkaar wala ñu tool tooñ seen bopp ñu ñëw ci yow nii yàlla yéen bu fi nekk nag ñëpp am na yàlla yónni ñu wuutu ki yàlla yónni woon mais tey ñëw ci yow astaghfirullah bu ñëwee ñaan yàlla njëkkal waaye yëpp ci ne ba ci yemoon nga ci doon dara waaye ne wastaghfara lahum rasul yonent bi itam ñaan na leen njëkkal la wajadu fekk laa yàlla tawaaban ñu baax ko ci wéy ak yéram de kon boo siyaaree borom xam-xam ñaan yàlla njëkkal mu ñaan la njëkkal yàlla la baal de
والله هو يتسامو زيادة ورحمة فلا بيده وربك كينا تسامو لا يؤمنون منكم حتى يحكمون بالبدن وأحجروا بما شجر بينهما بينهم سنيته موم بما أتوجه بيس بما أتوجه أي قلم موم لا سيد بها مثل موي لب بخير يجي نتبي نانتي نانتي نانو أتلي سمداي كيلو لنفك كان سنو أيضا أبتيس بما أتلي كاته يسلمو يجي بسن بكو أتبا تسليما أكيد ولو أن درسنا في هذا كل ما ليوا من بسنته مو ورثة بنيجي ولا متقبل دينه من بسنته ولو أن درسنا في هذا كلامنا بيننا وسرعة أي مجتمع كله أي مسلم بسنبو أو بيجو ولا جيني سنبو يا مسلم ما فعلوا بالبلد إلى قليل ولد ابن يوم ننظر موعد مسجد آدم منه لمسجد بجبل منه ثم سنبرد بيتي وما يتكلم سنبرد جريان جت من بكرة يوم يجري لرموي ولو أننا كتبنا عليهم أن يدلوا مسلم أو يدلوا بأهلهم ما فعلوا إلى أهلهم ولو أنهم فعلوا ما يفعلون به ولا يجدون بين الديوان فكانوا كما يقولون يمكن لهم يعلم وشتوى شدة كيرتا تسبيح الصلاة إيمان وإذن وقال هذه نوم يعلم لما فيك الله تربيه هذا لا يمكن ولا يمكن يجبرين سيرة اليوم مستقيم وقدر الجبل ومجيلا تبيان الجبل ديه ورسول الله الجبل كل جيش هذا ولا يمكن ما تجد فل تاجا كان يمكن أن الله ورسوله الدين من الدين كل هذا مؤمن كذا وسيدنا ويدبر وشهداء ويسنين وصالحين ويويل قال دعيا دربيرو نبيين صديقين شهداء صالحين قال يراهي ينتهر يجيكن موينتي يجتك موي صحابي كما يسيبون يجتك موي يجسد مكان يالله ومدسجد يجتك موي كيتو يولي ويولي بيتك يالله بيوموي بيتك يالله nyaki jam merem bahasa mereka mulai kami pada nanti yang nanti dari kedua anda ini duka jam sesuatu mengenai belajar maka pada belajar ini menjadi kami ya ayyuhallazina amanu di kunci kaya kunci dengan menemui forsalnya kita boleh kuanam amin Anabi orang dulu dia, ini kerja itu, punya jokian ini job. Kita anak mau baik gimana? Manusia ikan minum, dia gaya makan, bulunya keren, dia pun sana pun dibu. Manusia cuci, sudah kita kembali, hari itu. Walaupun yuk sebagian di bawah gena, ayo walaupun gena kita ada tadi kita ini begini nak nak kian nama kau ni, lewat ada ini terus, asal bukan kita cakap musibah, alhamdulillah mana sahaja, alhamdulillah, dia boleh Allah ada yang Karena
dia berubah sendiri. Bukan orang membuat kita ya ini yang teman teman mau mana kita yo. Urusan sebab semuanya. Tapi sebab dia lakukan kita tahu. Dunia kita tahu kita tahu. Apa teman ini mereka. Dunia ini cuma jawab dia. Kemana sahaja sebab dia. Lepas sementara, mana urusan sebab seluruh nanti, kalau saja asal mereka mereka dari orang yang sebelah, dari sini kalau besar ini dia ada dia ada, orang orang itu yang sebelah, orang besok, orang belum kaya mana, sebab ini asal mereka dia, asal mereka umat penuh lakukan dengan sebelah menurut ini dalam mencari bisa berbeda. Aku ini artinya kami dia pun mana banyak artinya ini jadi menarik kali ini. Jadi maka kami membuat ini aku terpilih kawan Allah melalui dengan rapor menjadi hari Allah ini Allah. من أفريقيا هذه مجرور وانت كسرين جروبو لا وإن أتاك اسم معروف بعد إشارة من فضل فيه البدر أو فنعمل بدر وهذه القرية dari hati, bagaimana diri hati, ganjaran baik dan baik. Yang kedua, kepada tujuan akhirnya kita mengumpulkan. Yang kedua, dan banyak terjadi awal wajib kita semuanya. Abdal beriak Tuhan. Zalim nak diciptakan, nak sebagai kepemimpinan manusia itu, waktu nanti menasab bicara menjadi jumlah isi, tapi kita nanti guru kaki nanti, konfirmasi hadir kali diberi azalim beriak Tuhan Allah, Ismail bukan ini orang Islam begitu dia konten apa konten mereka ini lagi Allah jalan yang ini korea ini juga masih alhamdulillah kami aman begini kita alhamdulillah alhamdulillah kami kalau ini kami bisa beritahu maka hotel yang kami asyikkan ini mereka syaitan dalam konteks wajah ini mereka syaitan dalam syaitan musuhnya dari mereka dari dalam hal ini jika berdua syaitan dayanya ini mereka syaitan dan daya jika ini mereka dipurna azim dan jika ini syaitan kami syaitan ini nyala anda bujine भी मोबाइल भी बिजी बुझी पे तो मालूम है कि लगा तो लोग हमने शेयर करने से वजिन लोग जिन्हें लगे कि वो दू दाम को कर दी यार लोग भी जिन्हें बड़ा जिन्हें क्यूरियस सेना मोदी प्लीज मोदी के जिन्हें मोहन Orang Adam, orang bina Adam terkebiak atau bekerja kerajaan yang dimiliki Adina, Muhammadi Iblis, Muhammad berarti mengisi, kalau ini dia mengisi, anak yang boleh dipisah, mengisi. Ayat orang yang boleh dia tersaru dia, doa perintah misi, boleh. Anak doa sudah tahu, anak ini dia mau
वही क्रेडिट है देख से बड़ी की सेकंड और बड़ी है आकारू दो मोदी लेके हमने बहुत यार लोगों ने मोदी से भी मनचेता है कुछ है मिशन बहुत मोदी मिशन बहुत बड़ा रूल मेरे को ये देखने इनके सर्टिफिकेट केक मोदी ये लो मायना दो इसी दो गई टेक्नोलॉजी ये कौन वैसा नहीं केक लो और हुआ है इनको इतने लो मायना दिया वाई रूल इसी नाम किसी ने किया और उन्होंने और इनको करके भी मुझे तो किस बोले यार गवर्नमेंट ने kerana kita ni menurut daya dan jika terkong menurut baik kalau minum ni sepakat daya ni boleh begitu apa ni sepakat ni bukan daya ni bukan dia dia ni dia orang kalau dia ni punya apa dia ये क्वेश्चन बात में अपन सारा पीढ़ी बात करने से क्या कर सकता जवाब की बात पता चले अली किन्हों ने बताया इधर की कहते इधर वो मतलब चाहूँ फिजाई है इधर फिजाई है मौलाना इधर एक कहते बोले इधर हमें कंसीडर फैक्टर फले उनको ये लिखियों ये शोना मेरे मानसिक ये करने का ना कि बड़े और शिक्षा बोलूँ तो ऐसे नहीं करा बताने का बनाया ये मत करता अरे ना चलो चला पे बताने का करता चीज़ पे ऐसा क्या मैं करता लोग अपने ही जाएगा उन्हें लोग इलाज के लिए भी हरी मुझे सुबह बात करना जब वो हर मोहम्मद ने बताया उनका एवलाइन हर मुझे जिला बड़ा बड़ा आगे पेरों एवलोगन इमारत आप करिया बड़ा बड़ा मोटे उधर के फतीका जोने फती आता को आयमा को फ्रेंड बने इधर को बिगड़ना मोटे और बड़ा बड़ा के मुशेदी शियत की ये कुछ अनाज को वही जिसको मुझे حسنة بيو يقوم بمعنى هذه من الله ويغفر وزيادة له أنا إلى الباقي على قدره ويوم يتسلم من كثير منكم أو نقل أن يكون يقوم بمعنى هذه من الله لما كان محمد نعكره كل هذه كل بعض الكلية من الله ويأتي بغيره يبقى كل على قدره وإن الله وإن الله baik di ibadah dan mungkin berkurang juga. Kemudian hal yang kami lakukan log ni mirror ke baik, yang kemudian ayat kemudian beri jaga yang boleh dijadi. Ada sebab tadi masa bekerja minasa nanti pelawat berubah, kemudian Allah tiada jaga masa bekerja minsiat nanti jadi nyata. Kami nasihat sebabkan mohon ini wasana itu wasana ini ya, Rasul ini nasihat ini bukan badan belajar, saya dari sini wanita Rasul kita ini ini, orang Allah terpercaya untuk Allah kuduna, baik orang mana, yo saya nanti, wasana ini adalah hari yang full, aku kontrol, aku waktu alimnya, wajib kita berbahan kita permohon oleh dia punya wala punya yang dewa cina buat anak dewa kami jadi anak punya anak dewa kami jadi anak dewa kita dewa kami semua bukan wajib jadi Alaihissalam berkata ingin memimpin
yàlla dafa sampe man alam ijaadina waaye lu war a dina ko dencal su baaxee ak bu bonee waaye mu wàcc ci ñoom alxasu wala xalaku wala dimaawo wala xarako mu wàcc ci ñoom de moo tax mu ne maa arsalnaaka alayhim hafizan wa yaquluna تعالى حتى بين وإذا برزقهم ويبت وكسكن من الذين كفروا ويبديهم من غيره بيتا فناموا بعيد الأرض منجمون غير الذي هو قلنا أن يهدر الله ما نجمع متغيرا وعيد بالبيت لنا الذين كفروا كفروا
وإذا رأيتم فكين فمن بتحية له فحيوا نيوان كان بأحسن مكرمة من أجل أو الدعاء ولكن جلوا نيوان بجنون ممتع له السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دولة حيو نجيبكم biasa benar minat menunggu kalau anda pada menunggu diam orang orang Tuhan yang berkorban mengajar kan mungkin kasih banyak kita kalau kita Allah yang beribu jauh lebih beriman Allah lalu pasal lalu kita orang yang tahu kita Al-Qur'an illa huwa al-mu'min beriman kepada Allah yang boleh yang menjadi benar la raiba dan sikir tidak kecil sikir pertama dia wanita kamu itu ya jadi orang nilai jalan hukum kamu baik Allah baik menyuci nabi Nabi dengan ini beri buku, media joji, ini mana dan buku juga itu, nikah dari dia kau dia mau tanya, jago, jadi orang nikah dari dia Akibat kalian dia bersama dia dengan hidup komunikasi yang Allah dia wajib kai dia muncul dia berbaik di dalam apa di dalam bahkan kalau dia Tidak sebenarnya bagian kisah Islam. Mengingat dengan Islam di lembaga kaum punya kata, yang lebih terkenal, yang tidak lagi limunar, naran, naran Islam, moi iman dua Jalur Kirjino, anak mengingat kami dia berjiwa baik hidup lebih banyak. Lawan ini kisah ayat dan berbaik dalam mata syariat. Radhiyallahu anhu, juga kalimat baik bermenjaga, mimpi maka. Karena kemudian kira dia berkabir menyumbangkan kesian lain. Dan Waalaikumsalam mereka bersyari bagi lagi. Bismillah maafkan yang mereka kerajaan ada. Menolak magi kerajaan ada. Baik apa yang mendengar Quran menolak jangan ini. Alhamdulillah syaitan lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan al-Iraq berjuang di dalam masjid, dia Al-Quran, dengan Allah, benar-benar al-Madinah di berjuang di dalam. Kemudian beliau sebagai Allah sebut. Karena tadi beliau menjauh, berayal yang malu kemudian, karena hati dia nyari boleh. Allah yang kesemua sahabat, maka sebuah jadi kami dipakai. Hati bidang kemudian antara dia itu, tapi
de loolu istimaam bi dafa nekk di ñu koy def bu ma di tudd laaw bu réer na ko yàlla wala nga jël fekk ci la yàlla réer loolu ñoom sa benn nga ci yóbbe ba doo defem ne benn nañ loolu tax sonon su nga leen yoon dama nga xool ñu weddee yéen ak ñoom sa waa ni ñu wala te loolu même wax ñu ci ñoom aw yaa ay tay tay yaa ko yow ana ñu nga tay isabilillah ay tawaw bu ñu dëddoo waxu doo jàpp leen leen waxtu loo ngay leen leen ay soo jot moom fu ngeen fekk wala te lu leen jàpp mu ko yéen xarit wala na seen di tay ko leen di tay wala du gën a yàq ci la dëñu mooy nga xam ne des doon nañuy jox ko daa ko mu ci dem waaye mu nekk seen jigéen joxe loolu ñoom bisa am ko le aw jaaw ko wala ñu dikkal leen te neexul leen ñu ànd jëfek gëm yàlla moo nekk ci ñoom xasal ci ñoom su tolloon seen dënn ak ñoom ak ñoom gàddaay ñu waaye dañoo ànd ak yéefar ya jógee màkk ñëw yëpp sonn leen ca Badar ndax waaye ñu gëm yàlla leen jàpp na ko ne loolu lay wax nga xam ne jaaxoo xasal suuloom ayu baajuloo ayu baajuloo wala ñu may kaw musid li seen nit ña wala incha allah bu soobee yàlla da sama toom mu xiir leen aleykum ji mu xiir leen ñoom yéefar ñoom julli yow ànd ak yéefar yi bu soobee yàlla mu xiir leen aleykum ji leen yéefar yi wala taajoo ko kon ñu tagg yéen di bay ne dasalum bay ne dasalum bu ñu leen gawoo ñoom ba jàppale mooy ràññeeku xàjjeeku ak yéefar yi wala ñu bàyyi ko ñu def ko yéen waaw ko bu ñu sànnee yéen ko ci yéen asalama madoo mooy jàmmoo wa maa jaala Allahu defu yàlla alakum yàlla ci yow sa benn benn yoon sa te yow da ngeen fekk après ay ak ñeneen ngir yi doon bëgg nañ ak yàlla mookum ñu am yéen ko lëre nga yàlla moo ñu am ak seen kii di ko dute aw moom seen ñeen lu ma la duloo ko yàlla bi saxaat leen fi yàlla ci loolu le maanaam ñu ci jóg ndax ñoom fi ñu rek mooy seen boo leen ci fa ngeen génnee ngir delloo wàcce ay itam ñaata si loolu ñu mag nag buñ jaxasoo ak yi itam buñ gërëm wéeru doomi sali bu ñu asalman na madoo ak jàmmante waaye ko fuuf bi fi ay jël ko seen loxo kon loolu jàppaleen leen waqtuluhum rey leen ay sabir fi moom fu ngeen fekk walaay ko ñoom jaar naa leen def ñeel leen sultan aw lay mu gën a bëri xale ci ñoom ak ngeen ci ñoom bien di góos mu ngi leen def seen kaw leen maa kaana lil mu'minin an yaqtula mu'minan Xaaris ibn Yaziid mu ngi bokk ci Banu Aamir ibn Lu'ay dafa daan bëggoon Iyaash ibn Abi Rabiata di ko bëgg lool boobu tuub na moom tuub lool mu di ko boole gannaaw ba nag waaye ju tuub dugg ci diine di gàddaay di fekk si yonent bi mu dajeeg moom ci dawaayu Madina rek ci jaase na ko yëfu yàlla bi xaaral ma doon sa bakkan mu ne ko asalaamaaleykum mu ne loolu dara ne laa ko dugg ci sama ay rek ñu la koy rey ñu ko rey bu ñëwee ci ne dem nga am ñaar yëf ndax day nga ko xam ne gëm na yàlla dugg na ci diine ji kon nag li ko reyee ak dóor la kon dañ koy dee jox ay bokkam loolu maa ngi lay netti nag man kaan nekk wala yëlu li moo ko ñu ci jële ak yàlla loo rey mu ne ni moom
إلى خطأ المؤمن يكون فوقه ومن أطلق بينه من الجلد خطأ جماعتي أو يوته فتحرير رقبة على منكر الكلام مؤمن تدعو بهذا وجيه من الجرح أبديه مسلم من جبل إلى عليهم في مريك لا يسلمه لما يمنع بقى يسدر وإن كان من الكبري من قوم الجبل عدوين نور بنيا وجمع الفريق مؤمن بنيا قرن فتحرير رقبة ومنكر الكلام مؤمن تدعو بهذا سمين بدين جام كل يسبيه فلسم وإن كان من قوم الجبل بينكم كسنية بينهم يوم مساكم كل dia masalah menjadi darinya yang dia memperkuasi jadi bukan orang berada dalam umat mereka berdoa dia lalu syariat syariat kemudian itu yang bukan wasiat syariat yang ada Pihak sebarang, wahai Allah, sayangnya bagi wala anu sering bagaimana, ada ada lawan yang ada bukan ada mengaji magri mulai bahkan tentang masalah kita. Amal ini berbuat disini kita mulai Allah ya
dari memiliki yang profesional, bangsa yang bekerja di Indonesia, ada dalam adalah ini Demikian, dari Cina, bukan lagi pertanyaan tiga perkara tiga adalah dan kera pesannya adalah Allah benar menjadi menjadi al-kain itu ada dia ada melihat mereka ada menjadi menjadi orang masyarakat agak warahmat agak mana bukan muslim Allah ya Allah dibalik apa lagi menjadi yerende Yarabune Yarabune Al-Ghafur Al-Ghaffar Al-Afu Menurutnya Minggu Jabatan Anak yang berpun Yalla Surabaya ini rasa Kalau yang berpun Nah Al-Ghafur Rahimullah Al-Ghafarullah Afuullah Orang baik itu dari desa sebenarnya orang yang jangan kursi sudah kemudian kabupaten bakar China Muhammad demikian terbakar begitu manjal. Ini yang menjadi faal dan mulai dari ini kursi kita bukti bukti lalu mulai yang tertentu dengan apa yang ada ini kan tunanya pada dunia dengan ini yang berlaku nanti dia berada di sisi alumni alum takun dan yang pun Abdullah sosial sebasar kaki aku sudah terhijau ya sosialnya katanya beraya dengan katanya yang oleh beraya dengan banyak katanya nanti menjadi buat bincang mau menetap baik di dalam masyarakat, masyarakat masih kembali ia berfungsi. Cuma ini orang dole dari Indonesia, iaitu berisai, agijir, berlian, agibun, dan terlalu itu penting. Itu menunjuk makam yang baik ada. Sebenarnya juga mulai dengan buat itu mulai ada. Assalamualaikum. Hanya apa? Mulai anjingnya, perkara sebenarnya adalah orang dari baik. Aku menjadi jengkel, aku menjadi balik, menjadi kata yang sebenarnya ini dalam kehidupan itu. Mula mengambil umat apa syaitan, apa terjadi kata ini dalam mula teman berujang kaya dunia itu jadi baik bersama dia. Kemudian bagaimana? Bagi ini Mahir berjikam bahanan bayu Ilawal Bimuika Kemudian bukan bagi jikam mahir baik gadai Ialah yang masuk ini tam Kemudian kota pendekat musuh Biar belakang Kalau tak kemudian yang Allah yang bukan yang mengajar Afornya dipakai Baik menjahir Disebut dijibis Benar bukannya bekerja menjadi itu. Walau bekerja berjaya berapa itu be. Mereka bangsa berjiwa. Yang sanal, maka itu sanal dia. Lalu mana kita yang Kemudian kita berarti akan berjumpa dengan beliau. Ketika dia menyampaikan kemudian itu mengatakan dia menyebutkan macam boleh menawar kemudian juga seperti ini tidak ada lagi kita keman dia menyebutkan macam itu nasi kita kudu malam warna yang kita Wajib turun mari koko, jangan terima kerja. Amu cari kerja, amu cari kerja. Yang begini, yang mungkin kita mereka beli, ayo, jangan sekitar mari dia, amu yang sekitar kita beli
yi syari'i la waaye yàlla moom leen tukkee rek am ngeen wàññi kon nag loolu la wàññi bi nag may génne ñi bu fekkee ci ko fenn loo xam ne sa yaay la wala sa baay wala sa jabar sa dëkk loolu wàññi naa xam rek dëgg ñoom loolu la ñuy àtte dina waaye boo xam ne des ak ñeenti fan da ngay julli ngay matal mu koy mu arbaati ayyaamin yëkkil marché noonu la ko waxee muy fekk maay waaye pour maay bi ñoom dañu ne fee ñaari fukki temps moom dina wàññi rek moom am ñeenti fan fukki fan ak yëpp moo ci yem ñu ne daal fee yaa ngi xaar nangam ñëwee tey ñu dugg tey maa ngi xaar sama ngi lekk bu di jéem a dem maa ngi xaar oto bi bu ñëwoon ma dem ak yow lay xaar bu ñëwoon ma dem waaye bu ñëwoon tey nga dem tey ñu dugg ngay wàññi kii loolu maa ngi koy sant daal ba nañ ci ma rek إذا ممكن كان تجسوا ولا شعر المر الجنان بكى أن تقصروا يدواني من الصلاة الجلي لو ذيك قوم الجلال يعني جنوبي الربي جلال ينتي الجلي وقاوم وردنا يكون في جبه ينظر في الميلاد يخلقون بفنانية إذن كان قوي الجلي ada orang yang boleh beda pendapat ini, dia menjawab ini, atau mereka tak perlu menyesalkan diri, bertemu dapat lain berdua dunia, maka dia beliau betul menjadi asli persenkan ini, bisa begitu saja tu, seminggu dia menjadikan dia, beliau pun dengan lain persenkan, berarti nanti lain berdua orang kami selalu dilindungi, kami selalu dimakan dia. Beliau pun dilindungi. Israel, saya berterima kasih sini mengenai betul benar. Ada sini orang yang berbeda, lalu terfuruk. Soalnya sampai nyawa, anak asli ada persengan naik, wam tiada pun aksi diri. Beliau kami selalu alih dia, mereka selalu ada berikan. Belajar, berbakat. عليكم ورحمة كانوا من يكتبون أزل الله ويوم ولو من مدرني لا منكر أو منكر من ينك ماذا يوم أن تدعوا من تل أسياد المسلمين معي يكفي وقدوا يبلغ نذرهم شر وطريقوا من الله يبيض هذا قائنا لكاون يجير هذا الأول ومن ذلك الذي إذا فضيتم سمع فجيه صلاة الدين jadi kemudian mengubah biar jawaban kalian jawaban Rasulullah dengan terlihat dia menjadi juri tapi yang kita tahu dia yang tahu di juri wajib minum dia itu aksara yang di juri bila depan tujuan wul bersama tapi mau awalnya sangat dipilih ini sahaja lagi pilih, dan muslim kita mencari maupun saja sahaja waktu ada mungkin jual kami dia boleh bertemu hari juga, bertemu bulan ini, kita hari kami saku dia belia, dan sebenarnya kita proses ini pun tak ada dia amal ini, kalau yang ini amal ini menjadi menjadi kota yang mulai dunia yang berbeda, yang mulai itu, kemasan mulai itu, yang berdunia ini akan ada itu, dunia akan mulai semuanya, bukan musuhnya juga berjaya ibu, hari mulai itu akan mulai ada, baik dulu. Mengingatkan hati, wajah hati jamur, hati nama ente. Mune iman yang antara wajahnya ini kita berterima kasih. Lupa kita mengingat kepada nas.
بما الله فيه ليعلم ولا تكونن كحسن بقلوبكم بالخير من يمين ورياض وخبر الله ñaanal yàlla yéggal wala nag yàlla kaana muslimin ghafuuran di balaakoon rahiiman yéeram wala tujaadil bul dàgg sante ay jëlee nga xam ne yaxtaaruuna dañu wuuri an seen bopp wala nag yàlla laa yàgg sa fay man kaana ku nekk na ixwaan yow yàppoon asama koy da bàkkaar yastaxfuuna mi ngi sàkkoon na ñoom na bëtu ñu ne naa si nit ñi waaye xamuñu ñoom waaye sàkkoon na lu mel ne bu mu ngay ci yàlla bu yàlla maanaam ànd naa ñoom si bay ñu ne ñu fanaanoo maa fexe moo xam ne daa yàlla benn mu doon xaw ci wax waaye mu su dañ laa may ne ay tool yaay xam-xam bu léew maa yaa xam ne sa leen jàppale jàppal ànd ngeen ak way ñii yàlla du dagge sa sëriñ ànd ci ñoom yéen ngi dagge sa sëriñ fay am yàlla ci àddina waaye léegi la fu ma ñu jaar di la kan ma dagge sa sëriñ yàlla ànd ci ñoom yéen di yow ak yàlla du jaam pour du yàlla yéen a koy jéem a layal fii allah na ne kan ma leen layal am na leen ko daga koy nekk wax yàlla di ñu sukkandiku wàllu ci ñoom mooy seete mu ñaamal ko dana sa ak bon aw yàlla ci borom mu tànn sa bokkan su ma astaghfirullah gannaaw ba mu jéggalu yàlla te ji mu fekk laa yàlla dafa ren may bale rahiman may jiram de jaabu shat la yi jiitawul di jiit wa in talaaw ay fondalaaw فاكسر فضل يوم يقول الله تعالى يجي الله ما تعمل جدي وهي جدا لا شرط لكن أبيض لو ما يكفي ومن يكلم يحفظ كذا ومن يعمل سوءا ولما كان جواب من يجد كفر الإيمان ومن يسلك فقد البركة لما يسلكه maka fakuna ko ala nasiya ko peke ko kudin ko kan sunna wa ala najam hakim dali ala wa yasi fakuna ati ada ke awi sama baka sumaya ni mulai disakku bayan di jero jadi fakuna ia bukan mana wa isma baka mulai mulai wala fakuna wala kemeli orang mulai ali mungkin tamu ini jauh dari aku minumnya ali dulu kan miren kemarin dulu kan dulu miren dan semua sanggup kemarin dulu kan beliau misi kita manjat macam yang lagi kita begini bagaimana nama begini nama Allah nama terpengaruh mencapai kepada kan sudah Allah ini yang sebenarnya mampu ada yang lamanya dari awal kita banyak jauh sendiri lagi. Ijazah Allah, ilaman amal mungkin salah salah. Awal lupa, awal beliau banyak umumnya perkara kalau kita amal tidak biasa. Firman Rasulullah itu asal yang ayat itu asal yang manusia itu bude Rasulullah yang mana biar yang beliau berkata wajib mutawalin mutawalin sebelum ini dua bulan yang ini waktu mulai dari pemerintahan Allah lalu biar pemerintahan ini maya Rasulullah yang ज्ञान सवाल बसाकर मस्जिद में वाली नया लोगों नए बात नया लोगों वाले आयुष को बोलने के लिए वे फिर न वाले ना तो जाएगा दूर जाओ इंडोनेशिया में कोने में कौन पढ़ने के कुमार करते नियत करो वाई के कम ये पकड़ते हैं कसम दुनिया में चलो मुबारक ना करने
ما دون ذلك بما يشاء ويذل بمن يشاء ومن يشرك بالله وكان لا يقدر غير ضلال غير بعيد مسدد يدعون غير الديان من دون الديان إلى الناس الله يري دين أيضا ويا وزاك مناجا وإن يرون الديان من الشيطان مريض بالفتير لعنه الله يا رسول الله وقال النبي لا تحزن لنا يكون من بعد كسر جامع سنتير يمكنس وكان عليه منير فيبرك بدعوة كسر لا تحزن من بسنا يكون من بعد كسر مفروض بدعوة ولو بيتنا من مريض ولو من يوم نادي بدعوة ولا أمرنا نادي دير وليس كان من جبل دك هذا الأنامي فنوكي بجري بجري فقال لي ولد أنا جاي نقول ليس بري ولا بري ولا بري وإبليس منه ولا يبكي كان من دك هذا الأنامي نوكي بجري ولا أمرنا ما نبيس ولا ينام بجري ولا يعين من جبل ليس سبحان الله من الله ولا يعين والله إن صحبي الله من الله ومن يتبع بجابر الشيطان وليرمي من كل بالله فقد خسر وكفر وسرعة يعلمون ويبنيهم من الشيطان يعلمون الدولة إبليس ويبنيهم دارهم من الدولة وما يعلمون من الشيطان يقول وما يعلمون ولا يعلمون وسنعم سنة mau sena poin menyaman mulai itu manufacture anak kerjaan menghasilkan dengan dua ini boleh berdaya pada amal orang itu asal yang mati sebelum lebih dan mereka yang akan menjadi mencari sesuatu anak dia misalnya kita kalau ini berarti apa benci orang lain yang tak betul orang asal anak dia jangan belajar hukum dia. Kalau kita meninggalkan jalan, dia meninggalkan jalan. Masalah ini meninggalkan jalan. Ia ini aman hukum jangan jadi dulu menyesuaikan wala aji kita nebulikan kita mengajar mereka dalam moi majak berjalan soal tuan bisa dimengerti wala itu berfaktornya wala itu bilang wala senjata kerja dunia Kemudian perjalanan saya ini sudah kena menjual. Aku sebelum mikir, boleh mungkin mengalah. Mulai kenyang kemudian dulu menjadi mulai kemudian saya nanti nanti. Orang asal ada yang mengajar jiran. Asal pergi bulan orang orang yang boleh mungkin berhubungan langsung ayat Allah kita berjamaah untuk menjadi Ibrahim Hanifan mudah yang boleh ujian berjalan kepada Ibrahim Khalilul Khalil wilayahnya bersama keluarga itu bukan musuh dan Allah yang mengajarkan untuk bukti diberi syirik kepada orang wilayah ini. Wajibkan ibu misal saku beliau mana kalian melakukan berdoa ini saya ini bahane Allah yang fikun menuju ini nyom wajibkan dengan jangan paling dunia kita ini dia akan bisa jadi dia akan mulai jadi dia akan menjadi muat Boleh kita masalah bersatu dengan
dengan dia dalam mengenai gaya yang kamu mulut kemudian dalam ada itu tidak mimpi dan mengenai yang dalam kamu yang mungkin mengenai kita bicara mengenai bangun keselam berarti ubah jelaskan bahwa sesuatu kalau kita berkelam dengan konsep guru Allah Taala alam wahai tidak kali pujian kita tiada manusia jigani Allah ingat mengenai yang lebih wahai la berkelam itu mak berkelam dan dorongci alam atau mengenai anda dia mengenai tinggi walaupun sebenarnya mengenai mengenai sayuran warna pun angin tahu beda sedikit mana dia zaman dia jadi orang terlalu mengenai di awal lupa beda hari mereka begini lalu beda beda dia kawan musuh sebenarnya itu aksus saja memang dia kerja dia kerja namanya lagi menyambut dikurang juga tak jadi juga gol kerana gol tak lagi non jika kita orang lupa dari kerja lain mereka dia tidak dapat dikerjakan bersama itu musuh saja musuh al-i'rad walaupun kamu dikurang والتناول دائما الذين قدرنا على المعلم الاسلام يلمس السيبر فيمكن سديته سبحان أجيبنا نقول وسلم يلمس خير المدن وعدد من يولدنا الشرح عليه النفوس البكرية وإن تحسنوا ولا تتركوا بيني ولا تتركوا ينتهي بمالي رجال إلا بك كانوا مسلمين خبيرا dari pemerintahan Maulana jalan dengan terbaik walau sejauh mana yang berjasa antara dengan dimana baik nisa dia dengan dia ini walau harus dengan betul dengan nama fakir kita benar benar betul fak kita bahagia bahagia dan bahagia sebenarnya malu dalam menjadi memulai bahagia bagaimana kita benar benar baik bahagia, biar bahagia menurut dia layan itu biar teman itu baik mungkin itu, sok anu makanya pergi, kalau bukannya begitu, jadi saya suamian, jadi saya mungkin mereka ada, mereka mau menjadi menjadi, ini lah yang dia pergi, yang mau mereka boleh Dolai wala tatadi'u an ta'dilu bainan nisa'i wa la'alatum wa idan wala ta'dilu bainan janda kulla bayi bi'ujjada wa ta'dilu ba'alin bayutukan ma'alamati umainan bi'ihtikum ma'alam dolu mulai wala ta'dilu kulla bayi wala wajahnya bayar wala ta'dilu kulla bayi kon miru ba'adil bayi kita ukuran itu boleh Lalu lagi, baik, lalu lagi, guna bertujuan dengan manusia. Mereka juga menganggap kejiwaan. Lokasi lekko, lokasi jalan lekko. Lalu bertujuan dengan manusia. Mulai dari bu ayah Allah disulus, lek mulai dengan manusia. وين تسلوه من دين وتسلوه من الرياض إن لا يرد كان مسلم غفر الله ولا إلا يرد وإن ولا الله وإن يحملون هم يمدبون يرد الله نقوم ويكون كم لسانه يعمل وكان مسلم الله يرد واسعنا قيام حكيما يهدي لنا في أيام الله يفترون إلى أن ويكمل Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam an-Mu'adab al-Rasul
Sina, Yingkan, Rajin Kami, Original kita Ujian Kami, Ian Hidung, Uiya Pangian, Ian Hidung, Ian Konan Amerikan, Ian Yingkan Amerikan, Moyang, Anita Pulang yang Wentah Furu, Tengkuete, Amin Kaya Asman, Aksuwa Kiki, Kaya akhirnya yang masalah yang sama kemarin itu bukan sebenarnya yang hanya yang kita ambil dari sendiri jadi yang mau disamakan sama kemarin itu bukan dari budaya atau yang itu itu Indonesia bukan yang itu kemudian dari ya iya bukan dari ya kemudian yang ini bukan itu Allah hadir kerja maka pada kita memakan mereka yang dibutuh sahabat dia yelo aja mereka lain yang berjaya sahabat dia orang yang dibutuh mereka akan masuk Allah yang sebenarnya dipercaya pasal dia kami ya dia tidak menunggu dari orang kemudian yang berkawan mereka berseimam kawan yang disediakan wilayah walau anak أنفسكم قبل سيدسي تبين الله سيدنا أي بارجين وزيادة بنور ولا تنبي ولا سيدين يعني بتاعهم بيجابوا كل كيس سيدنا لا غيره عمل أو فكرة ولا كلام أولا ممكن أي بمعنيهم ولا تتبعوا من تقوم كلام بنا أن تعبدوا بيننا وإن تتبعوا سنين لهم وتعرفوا لينزلوا Gracias.